بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا أنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وغنى ما بعده فقر
وفرقانا بعد غيره وغفرانا للسيئات. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال ايضا: ان تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم. وقيل سبحانه الله سبحانه وتعالى diko dimbaliko diko jeggalo sunuy bakkar di yeesal sunu tuub di seede amul kenn ku nu war a jaamu ci dëkk jaamu ba di ñu jural njëriñ ñàkk jaamu ba di ñu jural rabbul allah. Di ko sant moom mi nga xamante ne mooy walbati guddi yeeg bëccëg yi lim ko soobee. Moom yàlla moo def romb guddi yi ak bëccëg yi nekk ak bind nekk ak waaruwaay ñeel worom xale yi yàlla ci yàlla boole. Suñu borom yàlla indi ñu guddi yooyu ak bëccëg yooyu biiram ak ay weer ak ay at yu doomu aadama man di toog leen di rel leen boppam ci ay njuumte yi nga xamante ne dem na ko, waaye tamit dem di julli ci suñu sant Mouhamad ibn Abdillah moom mi wóor woon borom bi subhanahu wa taala. Wóor na ko ne moom yàlla moom dong moo di alwaahidul qahaar, mooy kenn ki nga xamante ne moom mooy ki noonu lépp, waaye moom yàlla mooy aalamul xafaaya wal asraar, moo xam lu nëbb xam lu feeñ. Moom yàlla al muttali'u ala mabluuli dhamaa'iri wal afkaar, moom yàlla moo tii moo sëpp mboolem li nekk ci xale yi ak ci xalaat yi. Di dégg suñu bopp di leen dégg ñu taqoo ragal yàlla fu mu mën a nekk, te xam ne ndénkaane loolee mooy ndénkaane li ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Suñu borom yàlla subhanahu wa taala mu ngi xamal ne ragal yàlla dong moo ñu mën a génne ci suñuy xat-xat, ragal yàlla dong moo mën a nekk koom bu mën a jàppale ak jaam, ragal yàlla dong moo mën a dimbali jaam bi ba mu mën a tàmbale diggante dëgg ak caaxaan, ragal yàlla moo nekk sabab ngir yàlla effacer jaam bi li nga xamante ne moo di ay bàkkaar. Suñu borom yàlla subhanahu wa taala mu ne waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja, képp ku ragal yàlla xat-xat mu ñëw yàlla génnee la ci, tiis mu ñëw yàlla génnee la ci, jafe-jafe mu ñëw yàlla teggil la ko, waaye tamit wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib, moom borom bi subhanahu wa taala moo leen wërsëgalee ni foofu foo yarut. Ayuha al ahibatu fi llah, تعود الناس في أمور التجارة والبيع والشراء أن يقفوا عند نهاية كل سنة وبدايته على حسابات تجارتهم، فينظرون فيما حققوا من الأرباح ليعالجوا ما ضعف رغبة في تحقيق ربح أفضل. كم تكون فرحة التاجر كبيرة حينما تحقق بعد جهد سنة من العمل المتواصل أرباحا كبيرة. السنة الهجرية فرصة لمراجعة العمل، فرصة لحساب النفس. إذا حاسب نفسك على صلاتك، حاسب نفسك على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، حاسب نفسك على توحيدك، حاسب نفسك على متابعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، حاسب نفسك على علاقتك بوالديك. وفي جلد قلبك وبنيك دوم آدم يتمنى تجاه انتظر أطوي
ku nekk ci ñoom toog jànga taat la nga xamante ne mooy mbiru yaxaral ba mu doon lëngte moo di commerce xool la mu doon jënd ak di ko jaay xool la mu doon jënd ak la nga xamante ne moom la doon nar moom la doon jaay su ko defee ci mu jëntalu at bi wala ci tàmbali ak mu mën a doon ñu toog di xoolaat seen compte toog di réglewaat seen bopp toog di xoolaat ana ci lan la mu avancé ana ak lan moo leen la tardel su ko defee fa yokku fu nañu xool yi ma xaqaku min al arbaax la ñu jota am ci ay bénéfice ñu xool bénéfice yi kat waroon na mën a ëpp fii waaye amaana sama càggante wala sama maanaam càggante ci tomb sàngam moo tax yenn na tomb yi ci néew doole dal ma ci li nga xamante ne waroon naa ko am xool leen ñaata mooy nekk mbégte kenn ci ñoom su demee ba yëg ne dëgg-dëgg am na ci avancement lool yëg ne kat coono nga ma doon dem ci at mi di dem nga ñu suba ak ngoon ci naaj bi ak ci taw yi ngir lan yegg ci la nga xamante ne moom mooy ay mébétam kooku ñaata mooy nekk mbégte bokk jëli ci mbokk doomi day yi loolu am na solo lool loolu baax na lool waaye nag mu yëg ne lu ko raw dan war di toog ci jeexantalu atu hijiri bi war a jàngatal suñu diggante suñu borom yàlla subhanahu wa taala naka lañ ci meloon ci at mi reesu ak fan la nu bëgg yegg ci ci at bi nga xamante ne moo di dusi fan la nu tolloon ci suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg ko ak fonk ko ak ci góorgóorlu ci sunnam ak moytu lépp loo xamante ne bidaalate bu juyóog jàngale ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk ñu war a toog jàngataat ak mi weesu nan laa mel ak samay ñaari waaju yan mbir moo xew ci sama diggante moom ci li nga xamante ne jaaru ana gan dat gàttañ bi moo ma teg moo ma dat ci góorgóorlu gi ma war a góorgóorlu ci ñoom ci jàppale gi ma leen war a jàppale ci yërëm gi ma leen war a yërëm ci nekk gi ma war a nekk seen wet ana lan laa ci sàggale ci at mi weesu bi su ko defee loo ngi jàppale leen nga xam ne góorgóorlu ci at bi nga xamante ne moom moo jub si nan laa mel ak alquran nan laa mel ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan laa mel ak góorgóorlu ci julli juróom yi nan laa mel ak sama diggante doomu aadama yi ci ni may jëkkoog ñoom ndax maa ngi góorgóorlu di rafetal jëmi ci ñoom ndax maa ngi leen di jubbay ndax maa ngi leen di taxaw ndax maa ngi leen di bàyyi xel ci seen i jafe-jafe ak yi ni mel mbokk yi loolu kenn ku nekk ci ñoom war na koo nag laaj boppam ci li nga xamante ne moom mooy tàmbali ak bi bu bokk ci dénkaan yi ñuy dénk suñu bopp di ko dénk kenn ku nekk ci ñun moo di al musaaraatu ila al xayraat njëkk leen tawaat jëm ci li nga xamante ne moom mooy jëf yu baax yi suñu borom yàlla di wax ci alquran karim di ñu digal di ñu wax nanu kursu di ñu wax nanu rawante di ñu wax nanu njëkkalante ci lépp li nga xamante ne moo ñuy jóor jàmm ëllëg waaye tamit di ñu fegal ay ëllëg yàlla ko yàlla jàppale ci li ñu mel yaqulullahu tabaraka wa taala wa saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawaatu wal ardu uiddat lilmuttaqin ci kat wa jannatin arduha as-samawaati wal ard yem ci aljanna yoo xamante
عبدت للمتقين يا ابنت يا قولك صرفتي من الذي قد اجود ان ينم اذ ينجح ولم تقل من يد في الامام الذين ينفقون في السراء والضراء من وين يجني سنة تجبر يوم جفي الجبر يوم يومي في السراء والضراء من بطنة دنيا تجبر تجف يباهي ودي والكاظمين الغيظ كن يطر ممن تفجر بطن ويوضن مرد جرد سبحانه وتعالى نطر بطن والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس ني جيجل دوم ادمي من رب سبحانه وتعالى يحب المحسنين كبغ ني راتال ني ليال يا رسولتي ولا راتال مختلفا ايتي كتب حديد سالموا الى ولن يوجد ان يجدك جلد جرمانك
واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين. بوكي ني سانتا سو بروبي الله سبحانه وتعالى دي جولي وات سانغو سانغي محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. بوكي بوكو ني سي نيتال يوي كي تامل ات مو بيسي كين كو نيت ني وور كو جيرنو موي فاتلي وات لي غا خامتاني موم لا ني ورا مويتو ياكارنا نياري باي لي جيتو يي اي لي ني نيو di ñu digal ñu door door ci lu baax day am yeneen ay yi ñëw nak dara ah moy tu safar da te safar la day ñatt la nga xamantene mo moy lu baax yaqulullahu tabaaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina والبغضاء البجلة في الخلق
day dox seen digënté li nga xamanté ni moy julli motax yalla gis nga bimu waxé nit ni waxum la ñéewante so déggé kàdd yéggé kuy wax ak yow ku la yërëm la té moy Allah so déggé kàdd yéggé kuy wax ak yow rahimum bi ko ku am ci yow ñéewante la ndax té moom moo la sàkk yàlla mu ne wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima ngal na kàdd bu leen tàgg ci leen di jural alka da leen jaani yëg leen ne man yàlla dañ leen a yërëm yëg leen ne man yàlla dañ leen a bëgg yëg leen ne man yàlla dañ leen a fonk ana ñaata mbir naa fa ma sàkk waaye sàkk doomu aadama def ko mu gën ci mbir naa fa wala ko di kartam naa ba di aadam mbokk yi taraanga yi ni mel jar na di xalaat ndax ca xalaat gi mu ciy xalaat dina la poussé nga góorgóorlu ci yoonu borom bi subhanahu wa taala dina la poussé lépp lu yàlla taxee nga sol nga sori ko waaye di ko dimbalikoo borom bi subhanahu wa taala waaye yàlla mu ne bi mu ñu waxee nii bu nekk kàddu yu ndaw yaa mu xamal ñu ne sunu musiba ren moo nekk ci loolu moo tax mu ne yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim mu ne moom yàlla yamhaqullahu riba man yàlla damay màpp lii di riba nit ki day jël alalu kàtt jël alalu riba pekk par pekk yàlla moom day màpp womb par womb ñu dégg borom xam na lu wopp ñu defaree ceene ba mam ba suusal ba boo mam dammal la ci loolu moom mooy wopp waaye xam ngeen ne wopp woo jëne ñaari téeméeri fekk ñoo nekk ci biiram kon lii di alal na ci ñukkal benn par benn waaye borom bi di ko màpp wopp par wopp ana ñaata doomu aadama ñoo fi sii woon ñu xamee ne wala xam mooy ak koom-koom bu kenn mënta na tam waaye xëy-xëy ci ñàkk génnee azaka xëy-xëy ci jël alalu carte dugal ci xëy-xëy ci jël waral la ko yore woon lépp mu jëlal mujj nekk loo xamante ne lu mag kon bokk yi daal li borom bi subhanahu wa taala wax ne mooy dëgg kon yaa ayuha alladina amanu ittaqullah ee yéen ñi gëm yàlla yàlla mu ne dolli leen ragal yàlla wadaru ma baqiya min arriba la nga xamante ne moom moo la romb daal nga ko def yëg nga kàddul yàlla bëgg nga dellu ginnaaw yàlla mu ne même soo delloo ginnaaw la nga ci jotoon a am man borom bi subhanahu wa taala bàyyi naa la ko te nekk na lu leew ci yow ndaxte sa tuub dëggoo na sa liggéeyanteeg sa borom yàlla donte la nga ci amul bëri na tuub nga soo xasee ba tuub falakum rubuusu amwaalikum laa tamlikuuna wala tudlamuun yàlla nu yàlla xiif ci boppam yàlla nu yàlla musal ci cheytaan yi pexeem yàlla nu yàlla wan dëgg ba ñu xam lan mooy dëgg mu wër sa kër gi mu tëggu yàlla nu yàlla wan caaxaan ba ñu xam ne lii caaxaan la mu wër sa kër gi mu moytu ko yàlla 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 jubal suñuy njiit yàlla yàlla jubal suñuy njiit yàlla yàlla yëgloo suñuy njiit ne kat suñu doxu réew man ca yeneen lu dul ci tëmb ci alquran ak sunna yàlla bi lay xol yi di ko wërb ci nu mu ko soobee yaa muqallib alqulub thabbit qulubana ala diini yaa muqallib alqulub thabbit qulubana ala diini yaa muqallib alqulub thabbit qulubana ala diini allahumma aslih wulaata umurina allahumma aslih wulaata umurina allahumma waffiqhum li tahkiim shar'i wa sunnati nabiyika muhammadin sal allahu alayhi wa sallam allahumma rudd shabab alislam ila diinika maraddan jamila allahumma aslih aqaidana allahumma aslih aqaidana allahumma aslih akhlaqana allahumma aslih muamalatina allahumma aslih ibadatina birahmatika ya arhamar rahimin allahumma arham mawta almuslimin allahumma arham mawta almuslimin allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa'akrim nuzulahum wawassi' mudkhalahum waghsilhum bilmaa walthalj walbarad wanaqihim min aldhunub walkhataya kama yunaqqa althawb alabyad min aldamas subhanaka allahumma wabihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wanatubu ilayk wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الأصل واعتذروا وسد الخلل أتت الكفر إلى الشيطان. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Inshallah, we'll be back.